ziar kontaanee jox cër konaa bokkum réew mi ci seen Sénégal TV ci live bu gàtt lay doon ci par rapport ak actualité réew mi élection législative yi mooy 14e législative li nga xam ne moo ci am te waru ci woon a am li nga xamante ne nii moom lañ ci insinué di ko jéem muy le parti au pouvoir manipulation yi ak seen manque de sérénité ak ñàkk respect bu ñu respecté ak askan wi ñàkk wekk ak ñàkk fonk bu ñu ñàkk a fonk askan wi et le choix des Sénégalais c'est tellement important moo tax ma ubbee ko Alpha Blondy mu ne ils ont mis le feu à mon paradis ces salauds ont mis le feu à notre paradis mais ces salauds sont en train d'insulter l'intelligence des Sénégalais. Ces salauds sont en train de bratiner, de piétiner la justice sénégalaise. Ces salauds n'ont pas de vergogne. Ces salauds, ils se moquent de nous. Ces salauds, ils n'ont madame amul benn mot bu boo leen mën a qualifier. Léegi nag man ce que je dis mooy la damay rejoindre Abdou Karim Gueye xurum xaq mi ne woon Macky Sall ay carte moo ko fiy jëlee may déglu xalaat TV chaque jour mu naan Macky Sall ay duma national moo ko fiy jëlee exactement dama leen di rejoindre à 100%. Parce que comment se fait-il que un pays comme le Sénégal nga xam ne démocratie dañ ko fi wegoon bokkoon na ci réew yi nga xam ne dañ leen di naw ci seen élection bu amee ba jàll le lendemain des élections nit ñi dañuy dem liggéey parce que wóolu nañu ni ñi nga xam ne ñoom lañ dénk mbir moom dinañ ko def ni nga xam ne noonu la demee noonu la war a demee mais ci nguuru Macky Sall rek laa gis à la veille des élections day am tension pendant les élections dafay am tension mais après les élections dafay am suspicion ci xelu Sénégalais yi et loolu duñ ko baal Macky Sall ndax étape bu ñu romboon la ci démocratie sénégalaise maanaam étape bi nga xamante ni tey dañ ko romboon ci demoon na ba Sénégalais yëpp gëmoon nañ ni kenn mënul sàcc élection mais ci nguuru Macky Sall ñi gëmoon ni kenn mënul sàcc élection yëpp fi mu toll nii ñu ngi am suspicion ci élection yi fi jàll ak yi nga xam ne moo nekk di dem nii ndax lan ndax réaction ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi ndax réaction Mimi Touré bu mu génnee ne ñun ñoo gagné sans pour autant respecter la Sénat sans pour autant respecter ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu contenu mooy direction des élections maanaam moom bi doon demander Sénégalais de respecter les institutions moom moo tëb génn ne man maa gagné après moom xam na ni li mu wax bu dëgg mais influence bu mu mën a def ci par rapport ak ñi nga xam ne ñu ngi tànn ndax ñooñu tey benn ay robot téléguidé lañ ku ne xam na ni sous Macky Sall la justice a perdu sa valeur maanaam la dame justice dafa nekk koo xam ne jigéen bu ñuy violé la maanaam la dame justice dafa nekk jigéen bi nga xam ne tey am moomatul destin la dame justice tey nguur gi rendre na leen li nga xam ne ñoom ñooy jigéenu mbedd ndax kenn respecté tu leen la justice sénégalaise tey soo koy qualifié cette dame là mu ngi koy qualifié comme jigéen ñi nekk ci mbedd mi di jaay seen bopp nga xam ne amuñu choix tey la justice tey foofu la Macky Sall yóbbu justice sénégalaise mooy que aucun sénégalais muy tant que nous sommes amul benn sénégalais bu am yaakaar ci justice su Sénégal mu dogal lu neex lu nguur gi amul dafa amoon ci jamono yi njëkk yi ñu doon wax ni xëy na mentalité yi ñooy màggul woon amoon na ci Senghor am ci Abdou Diouf am ci Ablaye Wade mais ñu ne Macky Sall tey Macky Sall ñun sant ñu la bilan matériel Macky Sall bu dee bilan matériel maanaam comme des infrastructures def ay pont ay tali mënoo ci def lu Ablaye Wade deful bañ na ko sax ba ay projet Ablaye Wade ngay continuer mais Macky Sall ñun amuñu woon problème ak ay infrastructures Ablaye Wade bañ na ko ba kaña lañ ko doon tuddee dafa gasoon dëkk bi yëpp mais ñun problème bi ñu amoon mooy problème des institutionnel problème des institutions maanaam consolider la justice rendre indépendante li nga xam ne moom mooy assemblée bi rendre bépp structure yi nga xam ne tey mooy li nga xam ne ñoo ŋànk réew mi muy pouvoir yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp ñu may leen ñu autonome ñu moom seen bopp ñun problème boobu la ñu amoon su Ablaye Wade ba yow tey yaa doon dénoncé décret Ousmane Ngom yow yaa daan dénoncé li nga xamante ne tey moom mooy injustice bi nga xam ne tey mooy nga nekk à parti au pouvoir nga nekk ministre de l'intérieur ba pare di gérer élection yow yaa ko doon dénoncé mais pourtant bi nga faloo da ngaa bàyyi loolu ñu continuer di dem kon Macky Sall ñun ñàkk ñu la bëgg
ñàkk ñu la wóolu mais yow yaa ngi wanul lu tax ñu gëm la yow yaa ngi weddi say wax ci suñuy kanam yow yaa ngi wax lu dul dëgg ba pare yaa ngi wax ba pare xëy suba génnaat Macky Sall lépp loo ñu mës a dig moo tax moo gisee ñu naan gars yi yéen da ngeen contre Macky Sall mais Macky Sall moom moo bëgg ku ko contre je pense parce que nit ki su fekkee da nga ñëw ne ko tey dinaa la may ñàkk dara mu yaakaar ci yow joxuloo ko ko suba nga ne ko dinaa la may ñàkk dara joxuloo ko ko gannaaw suba soo ko waxee bu ko neexee na la da ngay fen parce que da nga ko wan Macky Sall loolu la ñu def Macky Sall boo gisee tey cordon ombilical bi dagg diggante moom ak jeunesse bi parce que c'est Macky Sall moo ko sabab Macky Sall lan la ñu wax mu dem bañ na ko ba bi muy fan Macky Sall waxuñu dinaa defar autopont Macky Sall waxuñu dinaa defar ay école parce que loolu amoon nañ ko déjà Abdoulaye Wade nekkoon na di ko construire déjà kon loolu mënuñ ci raati ni xamoon nañ aussi problème mu Sénégal bu loolu problème mu Sénégal ce sont les institutions problème mu Sénégal c'est la justice séparation des pouvoirs problème mu Sénégal mooy ministre de l'intérieur problème mu Sénégal moom mooy magistrature bi problème mu Sénégal mooy assemblée nationale bi nga xam ne dafa soumettre ci république bi ci gouvernement bi loolu moo nekkoon problème mu Sénégal mooy des gens fait n'importe quoi làkkatu ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy exécutif bi maanaam législative ak judiciaire bi mënuñu am seen pouvoir mënuñu am seen indépendance pour mën a atteindre normalement Macky Sall loolu nga ñu gëmloo gestion sobre et vertueuse moo yooyu nga ñu jaay parce que xam nga ni moo yooyu moom la Sénégalais yi bëggoon dëgg mooy maanaam institution yi moom seen bopp Macky Sall amoo lenn loo ñu jaay lu dul wax ñu kàddu yii ñuy waaj a wax mooy que gestion sobre et vertueuse la partie avant le parti la patrie avant le parti du ma mës a fal sama mbokk décret présidentiel parce que Abdoulaye Wade dafa jëloon nguur gi familiariser ko jël ay rakkam ay jarbaatam jël Karim Wade def ko ministre du terre du ciel xam nga et de lu ngeen ko doon waxee ministre de la mer du terre et du ciel jox ko lépp ba bëgg ko sax jox li nga xam ne moom mooy pouvoir bi ci 25% mooy carburant bi Sénégalais yi jug ne déedéet du fi amee mais ces mêmes Sénégalais là ñoo fi nekkaat Macky Sall rien n'a changé ces mêmes Sénégalais ñoo fi nekkaat kon fii dara changé wul kenn changé wul ku dul yow ak ñi nga àndal jeunesse bi changé wul mag ñi changé wul kenn changé wu fi ku dul yow parce que li ñu waxoon ñun loolu lañ doon xaar ci yow te malheureusement ñëwoo defoo ko mais dañuy imposer yow pour ñu nangul la ko yow te nangul ñu ko woon Abdoulaye Wade c'est ça qui nous dérange 7 ans laay def su ma faloo damay dindi mandat bi je vais réduire le mandat de 7 ans à 5 ans tu ne l'as pas fait problème mu mandat dama bëgg mu jeex ci Sénégal bëggatuma ñuy wax ay 2 mandats 3 mois mandat nga woote 2016 référendum daal di koy changer Sénégal yi peut-être la nga ànd ak ñun tey jii ba tey objet débat 3e mandat dafay nekk débat en 21e siècle 2012 ba 2022 tey Macky Sall loolu gàcce la Sénégalais yi di am suspicion ci seen bopp ci mbirum 3e mandat te dañ la faloon pour nga régler loolu te loolu nga ñu waxoon mais tu ne l'as pas fait kon tey bu demee ba Sénégalais yi di la sanctionné xam nga bu njëkk dañ doon wax ni nguur gi defee dara gars yi naan jarul génn si mbedd mi jarul marche xaar leen ba élection ñu réglé ko mais tey ñun am nañ dëgg si seen kaw ñun ñu doon génn ñu dem ñu wax ni Macky Sall jàmm bu ko fi jëlee ñu wax ni Macky Sall duma national boo ko fi jëlee mais ñooñu ils ont raison parce que même léegi élection taxul mbir yi leer même élection taxul mbir yi leer 2019 ba léegi Macky Sall amul benn élection bu transparent deful élection sax sélection lay def sélection électorale lay def lii nekkul si élection parce que élection mooy sénégalais bu nekk maanaam Macky Sall bu doon dafa ñëw sax daal di ñuy xëy na peut-être daal di ñuy forcer li ñu doon Abdoulaye doon forcer mais moom dafa ñëw dolli ci maanaam moom dafa ñëw dëggal li Abdoulaye doon def tam ko doon combattre ne du yoon vidéo yaa ngi fi dafa ñëw waxuma dafa ñëw dëggal li Abdoulaye doon def waaye daf cee dolli ay mbir yoo xam ne Abdoulaye ñemewu ko woon def muy lan muy nga jël li nga xamante ne moom mooy mars mais est-ce que xam ngeen ni le 23 juin Abdoulaye Wade il avait autorisé la marche Abdoulaye Wade il avait autorisé la marche moo tax tey ñu egg ba buntu assemblée nationale mais sous Macky Sall yi interdit li nga xamante ni tey jii moom la doon combattre moom Macky Sall yi interdit li nga xamante ni tey jii moom la ñu suñu sart ndawu réew yi may muy la constitution droit de manifester droit de montrer ta colère nga xam ne loolu ay éléments yu primaire la ci démocratie maanaam ay mbir yu tuuti la ci réew mu am démocratie loolu c'est le minimum d'accord moom gisee wu ko nii
mais ce même Macky Sall là moo fi def tournée nationale ànd ak ay nervis ñuy mater les Sénégalais devant ñi nga xam ne ñoom ñoo war a gérer sécurité sénégalais muy police ak gendarmerie ba tey jii amul justice. ce même Macky Sall la ci nguuram la Guy Marius Sagna ak ay nit yoo xam ne tey ay société civile lañ ñi nga xam ne tey ils ont le droit que wane ni lii doxul ci su nguuru Macky Sall lañ leen jàpp fële ca njëriñ agressé leen duma leen gaañu leen ñu def plainte ba léegi mu jur fenn ci nguuru Macky Sall nga gis policier manifestation am policier làqatu ci ginnaaw oto jël xale boo xam ne drapeau la yor di manifester colère am li ko yoon mayee ñu dóor ko bal bu dee sans justice. si nguuru Macky Sall la ñuy reyee nit ci manifestation ci nguuru Macky Sall waxuma la sax interdiction bi koy interdit te du dëgg waaye ci biir exercer bi ko population bi di exercer seen droit dañ leen ciy rey ñoom te du mujj fenn ci nguuru Macky Sall ngay dégg ñu ne la soo demee manifestation suñ la reyee yaa perte est-ce que loolu daal ngeen ko dégg avant Macky Sall kon yéen ñi faral Macky Sall vous faites la honte de ce pays parce que ñun dafa am loo xam ne c'était le primaire ci démocratie loolu ngeen ñu xañ ba pare nag avoué ko parce que avoué ni Sénégal amul démocratie avoué ni Sénégal amul justice mooy wane ni nga toog ci plateau télévisé mais yéen ñii amul lu leen naqari su ngeen génnee bu ñu leen rayee da ngeen perte mais loolu mooy wane ni kon Sénégal amul démocratie kenn waru fee wax lu la naqari ñoom si maanaam ñoom ñooy def les aveux c'est ça qui est déplorable c'est ça qui est lu ñu war a condamner kon Macky Sall dafa nekk tey nattu bu ñu yàlla teg je pense nan la ñuy def nag ba génn ci parce que yàlla suñu borom du la defal loo mënal sa bopp yàlla suñu borom aussi lépp loo nangu rek ku la ko teg da lay seetaan yaa moom kon ñun la suñu destin nekk si suñu loxo ñun ñoo war a xam naka la ñuy tegee suñu bopp gañax mooy lan du Ousmane Sonko sax mooy taxaw di joxe ay mots d'ordre gis nga Ousmane Sonko ci kaawu élection yi kenn tooñu ko wala bu ñu ko tooñee yi dañoo àndandoo tooñu parce que c'est le peuple sénégalais ñoom ñoo dem voter le peuple sénégalais moo dem daal di wane expression mooy que ki nga xam ne da doon wax ni jarul génn jarul xeex damay bàyyi ba élection jot ma dem wane ni lii ànduma ci mais léegi kooku lañ ne sax yow sa kàddu boobu amul njariñ parce que Mimi Touré loolu la expliqué parce que nit yi ñoo dem joxe seen i kàddu joxe seen gis-gis par rapport ni nga démocratie waxee mooy dem voter tranquillement dellu seen yoon mais Mimi Touré génn ne li ngeen voté du loolu ñun li ñu jàpp Racine Talla woote RTS ne yéen journalistes yi nekkoon ci terrain bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a demoon récolté ji li nga xam ne mooy résultat yi li ngeen joxe wérul kon ñoom ils ont à la monopole de la vérité maanaam li Sénégalais yi dem jël ci terrain bi la réalité du vote loolu amul njariñ xam nga lan moo am njariñ ñoom dictateurs yi résultat bi ñuy gëm loolu moo am njariñ et c'est catastrophique ils sont en train d'insulter li nga xam ne mooy démocratie sénégalaise ñu ngi wàcc le niveau ci lan ci pouvoir bi ñu bëgg a toog durée bi ñu bëgg a durée ci pouvoir accroché bi ñu bëgg a accroché wu ci privilège yi moo tax tey ñuy toroxal démocratie sénégalaise di tuutal ay journalistes yi nga xam ne dañoo jàngi woon am seen i diplôme di toroxal ñi nga xam ne seen métier lañ leen fekk xoolal tey journaliste RTS yooyu tey bu fekkoon Racine Talla respecté na li nga xam ne moom mooy corps de journalisme su fekkoon respecté na li nga xamante ne moom mooy démocratie li nga xam ne bu fekkoon ni tey jàpp na ni kay RTS patrimoine national la du woote da ngeen c'est le professionnel qui parle arrêtez de dire de la cohabitation il faut attendre jusqu'à que minuit Mimi Touré c'est le gouvernement il faut venir pour donner leur résultat kon ñoom résultat yi ñuy joxe moo ëpp dooleel terrain bi wax mooy maanaam ñoom li ñu bëgg maanaam seeni bëgg-bëgg ak seeni caprice moo nekk ci kaw li askan wi di décider lii fii la ñu Macky Sall indi lii la ñu nguuru Macky Sall toroxalee lii la ñu nguuru Macky Sall fay mooy ñun suñu kàddu ñun askan wi amatul njariñ ñoom li ñu bëgg a wax ak fi ñu bëgg xool loolu moo am njariñ te loolu lañ war a gëm léegi nag loolu noonu est-ce que lan la uteeg esclavage loolu lan la uteeg li nga xam ne moom la ñu tubaab yi doon def di ñu noot di ñu takk contre nos volontés utewul dara ak jàmm parce que bu fekkee da ngeen na manifesté wu élection bu jotee Macky Sall mooy tànn ñuy bokk moo tax ma tuddee ko sélection waaye Macky Sall mooy tànn aussi ñuy voté mooy que ndaw bi nga xam ne ba mu juddoo voté na ba am 30 ans ñu ne ko yow mënoo voté ci nguuru Macky Sall bind ci ginnaaw carte d'identité à ne pas voter ci nguuru Macky Sall nga gis koo xam ne dafay dem ba bureau de vote ñu ne ko ñu bind ko ci këyitam mu dem ñu ne ko doo voté fii ci nguuru Macky Sall nga dégg Aly Ngouille Ndiaye mu ne ñi bokk APR ak ñi ànd ak mouvance présidentielle bi dinañ def le tout bañ jot ci seen i carte waaye ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ni ay primo votant lañ te duñ leen voté non ñooñu duñ jot seen i carte kon nguuru Macky Sall élection bu transparent ak bu jaar musu fee am carte d'identité CEDEAO bi nga xam ne 52 milliards lañ ci def démb rek laa ci doon jënd ci puce ñu ne ma mënu ci jënd puce
carte d'identité Ablaye Wade bi laa bu jël ji maanaam sama piste dafa réer sama téléphone dafa wadd ma dem yóbbu carte d'identité CEDEAO bii nga xam ne Marième Sall nee na 52 milliards la ci def ñu ne ma non non il faut nga indi carte d'identité Ablaye Wade c'était juste pour sàcc hold-up électoral sàcc élection présidentielle yi moo taxoon mu jël suñu 52 milliards def ko ci ay carte d'identité yoo xam ne dañ koy yóbbu si carte d'identité du am yaay du amul papa ba tey ci administration Sénégal am na fooy dem carte d'identité Ablaye Wade bi lañ lay laaj c'est nguuru Macky Sall la ñuy dund lu métti léegi lan moo ñu dese qu'est-ce qui nous reste mooy que dañuy dem ci ay population fu mel ni Podor fu mel ni Aïra Lao ñu jël votants yi nga xam ne ñoo fay voté ñu ëpp li nga xam ne moom mooy population bi en 2019 rek ñuy saytu li xew ci maanaam population yi nga xam ne am ci gox-goxaat yi bi ñu saytoo ñoom dañu waaru en 2019 ak léegi maanaam yokk na plus de 2000 3000 et quelques personnes yoo xam ne tey ñu ngi juddoo Podor diggante 2019 ba 2022 kon xale yi dañoo judd rek màgg rek dem voté ci nguuru Macky Sall la ñu gisee loolu léegi ñu ne direction des élections ak yéen ñi nga xam ne ñoom yéenay compté vote Déthié Faye ne leen bàyyi leen ñu contrôler yooyu am ngeen fii ba suba ci minuit ne vous précipitez pas pour mbir yi jaar ci yoon ñu ne ko non du ngeen ko xool te seen i droit la lu yoon maye la ne ñoom am nañ droit ñu càmbar li nga xamante ne moom mooy vote yi nga xam ne moo jógee mooy nombre de votants yi nga xam ne ñoom ñoo jógee ci zone yooyu nga xam ne dañoo zone suspect la ndax lim di ñu wax ñoo fa voté population bi tollul loolu mais dañ leen ko bañal léegi qu'est-ce qui reste du toog naan Ousmane Sonko la ñuy xaar ndigal on ne prépare pas une révolution déedéet on ne prépare pas une révolution et l'heure de la révolution a sonné chaque jour maa ngi koy wax l'heure de la désobéissance a sonné parce que notre seul espoir ak ñi bëgg jàmm ñëpp ak ñi nga xam ne bëgguñu réew mi am problème mu benn mbir rek lañ amoon muy élection jot ñu exprimer wu mais léegi même élection ci nguuru Macky Sall mënoo cee exprimer wu maanaam même élection taxatul nga wax li la naqari mu jaar yoon même élection la ngay wax li la naqari ñu ne la non non suñuy résultat moo am solo du résultat des journalistes yi jóge jële ci terrain te contrairement Ablaye Wade lu mu métti dafa gën a am élégance Macky Sall maanaam am na ko koy wax des fois mu ne Abdou Diouf Macky Sall dafa doon lépp lu baax ci Ablaye Wade waaye defu Ablaye Wade yëpp da koo doon waale boole ko ay défaut mooy Macky Sall ci nguuram Ablaye Wade 2012 ba Sénégal day Sénégal ba tey tendance yi presse bi di joxe moo mus a nekk ay résultats provisoires te président yi sax ci lañ daan wootante di félicité en 2012 nga xam ne xàmmee naa ràññee naa 2002 boobu xale laa mais 2012 xàmmee naa ràññee naa am Macky Sall bi muy génn di zibilé man ma bokkoon ci ñu ànd ak Macky Sall parce que Fatou Bintou Ndiaye laa àndaloon Fatou Bintou Ndiaye moo nekkoon maire de Tivaouane Diacksao man maa ko doon sécuriser man ñuy def ay porte à porte 2012 pour Macky Sall falu man maa àndoon ak Fatou Bintou Ndiaye di ko sécurité comme ça comme sécurité kon je suis un témoin oculaire d'après les tendances yi journalistes yi génnee ci la Macky Sall commencé génn di zibilé ci la Ablaye Wade yëkkati téléphone woo ko félicité ko avant sax résultat yu normal yi di génn avant direction des élections di contact bay génnee balaa muy officiel Ablaye Wade am na élégance léegi tendance yooyu noonu tey jii la ñu nguur gi ne buñ ko gëm te tendance yooyu noonu moom lañ gëmoon moom ba génn ci zibilé ba tey ñu nekk président mais tendance journaliste yooyu la Racine Talla la woote ne non ne parlez pas de cohabitation ñun ñoo am majorité te Mimi Touré dina génn il va donner les résultats maanaam c'est Mimi Touré qui nous donne des résultats c'est pas les journalistes qui étaient sur le terrain ils ont à la monopole de la vérité kon le peuple sénégalais les jeunes ci njaam lañu nekk ci njaam lañu nekk ku ko yëg ak ku ko yëgul léegi nag ñi bëgg jàmm ci réew mi heure pour wax ni nañ teg jàmm heure boobu mooy doon ñu bëgg jàmm ci réew mi laa wax ñi nga xam ni dañoo ne jàmm Sénégal warul tàkk man ñi dañ fay ñaan ñi nga xam ne jàmm lañ bëgg ci réew mi heure wax jot bu leen bàyyi nag ba askan wi génn comme niñ ko defee mois de mars ngeen nax Ousmane Sonko woo ko Macky Sall woo leen ngeen woo Ousmane Sonko tamit tombé ci seeni piège ñu daal di bàyyi sedd naan noonu nañ ko bàyyi mu continuer Macky Sall wallahi billahi tallahi jàmm ak salaam bu ko génnee ci palais bii parce que man mënu ma comprendre lii Mimi Touré ak ni mbir yi leeree ni tendance yi leeree que ni cohabitation day am ak dëkkandoo ni mu amee solo dëkkandoo jàmm ca gën lu tax ngeen di bañ dëkkandoo lan mooy problème bi xanaa naru la leen Sénégal jàmm
lu tax assemblée bi ngeen bëgg ko accaparer yéen kese lu tax bëggu leen am dëkkandoo lu baax la li tax ngeen di bañ kii aj day bañ seen ku kaw li tax ngeen di bañ dëkkandoo xam nañ li tax ngeen di bañ mais dëkkandoo bi force la kon tey jii ci nguuru Macky Sall lañ ne léegi élection sax boo ko defee ba pare sax déedéet résultat yi génn ci bureau de vote yi du résultat bu officiel nguur gi résultat bi ñuy joxe boobu moo officiel kon ñun lan la ñuy xaar ci ñun tën ñu rend ñu rek moo des kon yéen ñi nga xam ne da ngeen ne jàmm ngeen bëgg ci réew mi yéen ñi nga xam ne da ngeen ne yéen diine ji foofu man nga rek fee ñaan heure jóg wax ak Macky Sall jot na heure wax jot na bu leen bàyyee nag ba heure wax weesu dëkk bi tàkk nit ñi génn ba nar a génnee Macky Sall palais bi ngeen génnaat naan dal leen ak nangam non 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 artu moo gën àtte il est l'heure que ngeen wax ak Macky Sall parce que lii mu may sax ñi gumba sax xam nañ ne Macky Sall perte na élection bi billaahi wallaahi wa tallaahi perte ko sax ndànk juumte gi gars yi juum sax des fois di votel yeewu yi ci yenn localité yi ko war a votel wala ñu votel wàllu loolu mooy indi sax muy demee nii mais bu fekkoon gars yi teel nañ comprendre intercoalition bi Macky Sall ak tamit sàcc ñuy sàcc avant les élections nu ñuy ëldëpee fexe ba ñii ñooy voté ak ni ñuy organiser code électoral bi ak ni ñuy voté Matam ni ñu jëlee nit ñi ci sous région bi ñëw di voté loolu sax mooy tax muy am tuuti benn différence mais 90% des Sénégalais ànduñu ak Macky Sall billaahi wallaahi wa taala loolu sax da nga koy làmb di ko daj da nga koy xool di ko gis kon yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi muy kilifa diine muy kilifa aada ak yéen ñi jugoon fan yële jug di dem ci ñoom Sonko naan da ngeen ut jàmm yéen Babacar xuma séddi maa xama jug jot na parce que lii xëy neexul commencé nañu génnee takk der yi ci mbedd mi kon moo lay wane ni ñoom li ñuy waaj a génnee lu askan wi ci àdd xam nga le problème a nekk yow résultat yi nga war a génnee balaa nga koo génnee sax da ngay génne ay homme de tenue ci mbedd yi kon xam nga ni li nga nar a génnee du le choix des Sénégalais te askan wi duñ ci ànd